réew mi bañ naa dootuñu nangu kenn jaay nu réew mi bañ naa déet réew mi bañ naa déedéet dootuñu fi nangu buumu jaam réew mi bañ naa dootuñu nangu kenn jaay nu réew mi bañ taxaw mbokk yi asalaamaaleykum ñu leen di ziar di leen nuyu di leen jaajëfal di leen ndokkel ci fan yu tedd yi ñu jóge di ay bésu tabaski mbokk yi ñu réew Sénégal mi ngi dund jamono ci ay jamono yu gën a lënt ak yu gën a doy waar ci bi mu sosoog léegi en tant que réew mu am indépendance waxuma sax jafe-jafe yi nga xam ne kenn ku nekk ci ñun ñu ngi koy dund ci wàllu koom-koom ndaw ñi amuñu liggéey mag ñi njëg yi seer nañu seeraay boo xam ne seen dépense matut paju mi xaw naa doy waar ak yeneen te loolu yépp dara waralu ko lu dul lajj gi nga xam ne ki ñu dénk réew mi diirub fukki at ak ñaar lajj na ko ci liggéey bi ndax njuumte gi mooy jàpp ni dem leb xaalis bu bari boo xam ne suñuy sët ak sëtaat dinañ ko fay ngir tabax benn autorail wala tabax benn BRT wala tabax ay immeuble ak ay stade jàpp ni loolu mooy koom-koom réew jamono joo xam ne mbay mi nërmelu na càmm gi nërmelu na géej gi jaay nañ ko ba napp amatul amuñu ay industrie yoo xam ne moo war a mën a transformer la ñuy liggéey te loolu mooy andi valeur ajoutée mooy yokk ci koom-koom waaye loolu it mooy tax ba ndaw ñi mën a am liggéey lajj googu mu lajj moo teg coono askan gi waaye bi gën a doy waar mooy jafe-jafe yi nga xam ne tey andi na njàqare ci sénégalais bu ne te mu lalu ci politique ñu fas yéene ci waxtaan ak yéen ci tuuti jafe-jafe yooyu nag dara waralu ko lu dul ki ñu dénk réew mi mu fàtte ni dañ ko dénk jàpp ni da ko donn wala lu mu jënd la cëpp marché muy moomeel ba tax nag dañ ko dénkee réew mi ba léegi ci fitna la Sénégal dëkk kuy sénégalais rek war nga nangu ni juróom-ñaari at yi li fi xew ci fitna boo dajalee li ñu doxoon diggante bi ba 2012 boo ko dajalee tollul noonu mai 68 événement 62 yi 88 93 2011 yooyu yëpp boo ko dajalee li fi xew ci fukki at ak ñaar yi moo ko gën a tar lan moo ko andi mooy benn dong ci 17 millions de sénégalais ñu dénk ko mu foog ni moom ku wax mu tëj ku wax mu dóor ku wax mu tiire bal ñu nga dee opposant bu yëngatu muy xaw koo ragal ne xaaral ma faagagal ko xaaral ma complot ko xaaral ma fexe nu ma koy yóbboo kaso lii rek moo andi fitna ci Sénégal gisin googu nag mu am lal ko ci coxor goo xam ne kuy sénégalais xam na ko ndax nit bu soxor boo ko gisee xam ko lal ko ci li tubaab di wax rancune mooy fayante diw daf ma contre faw rek ma faagagal ko moo xam homme d'affaires la moo xam sëriñu daara la moo xam ab sëriñ la wala ab étudiant la wala ab journaliste la képp ku ne man ànduma ak moom gis naa neneen rek mu ne tey ma rey la te loolu du màndargam jiit dafay yaatu di jéggale di jàllale loolu moo ñu andi ci lii ñu toll nii ba lan mooy conséquences yi mbokk yi lu mat juróom fukk ci ay bakkan ci ay gone yu ndaw a ndaw rot na fi diggante mars 2021 ak juin 2023 lim bi bari na de takku na
benn bakkan rek bu rotee dafa mel ni àdduna yëpp lañu faat barki démb bu bakkan rotee ca France ka jiite France dafa génn wax ak waa France ca saa si la génn ñun de bii mujjee nii ñaar fukki bakkan ak juróom-ñeent ñoo rot ba léegi ki nga xam ne moo jiite réew mi taxawul jàkkaarloog askan wi wax ak askan wi massawu leen balu leen taxawul jàkkaarloog wayjur yi jaale leen loolu mooy ñàkk a wekk sa askan ci jamono joo xam ne ma ngay dem ba Ukraine nga xam ne 8000 kilomètres d'ici ñu jox ko ay sondel mu naan day rendre hommage ña fa dee ca guerre ga naam lu baax la sax waaye nag balaa ngay laax jaay wax dëgg yàlla sa réew mii nga dëkk ñu jiital la mbir am nga génne alkaati yi ñu tiire ci kaw nit ñi ñaar fukki bakkan ak ñeent rot ci ba tey jii ñaar fukki fan ak juróom ñaar tegu na ci tey jii yeyoo yàbbi wax ak sa askan mu toog ba tey mu ne suba dina jàkkaarloog yéen pour wax ci mbirum politique ci war mbirum mandat loolu ñàkk a wekk sa askan weesuwut loolu li tubaab bi wax mépris loolu màndarga la ci kii ngeen dénk réew mi naka la yoree réew mi lim bi bari na juróom fukki bakkan ak lu tegu diggante ñaari at yi ñu weesu rot na fi te dara waralu ko lu dul jaay doole boo xam ne ki ñu dénk réew mi essayé na ko jaay doole askan wi jóg ne ko lii du fi amee yoruñu lu dul ay xeer mu jël ay ngànnaay boom leen tiire seen kaw kon li dafa wane ni ñun amuñu président de la république ndax président Macron de bi mbir mi amee ci saa si la génn ne benn xale warul dee ci anam yu mel nii ba pare ci saa si procureur de la république bu uteeg ñii fi nekk nga xam ne procureur Macky Sall lañu ñu ne Macky Sall dafa dem seeti dans les poubelles de la justice dafa dem seeti ci mbalitu justice bi pour tànn ci ñenn ñi mu seppi ñii mu jox leen procureur général ñii mu jox leen juge d'instruction pour ñu defal ko li mu bëgg waaye gis nga France ba mu fa amee ca saa si la procureur jóg daal di jël dossier bi ñu jàpp alkaati bi tiire ne ko waroo woon tiire parce que xale boo xam ne yorul ngandaay yorul dara nga tiire ko loolu faute grave la daal di yóbbu ko mandat de dépôt noonu la réew di doxee ak nu matadi am syndicat magistrature bi bind communiqué boo xam ne yéen ñëpp gis ngeen ko lii su ma koy wax dama bëgg ñu gis la écart bi am diggante suñu réew nga xam ne dafa suufe ci démocratie ak réew yi nga xam ne donte bokkuñu ak ñoom gëm-gëm sax waaye am nañu ay principe ay valeurs yu ñu gëm moo tax li ñu dese ci liggéey bari na kon maa ngi dellu jaalewaat mbokku xale yi nga xam ne seen bakkan rot na di leen wax ni bokk nañu ak yéen tiis bi bokk nañu ak yéen naqar gi ñu ngi ñaanal way dawli yàlla na yàlla xaare leen kër yu yaatu ya ci barzak yu sedd yi ubbil leen seen palanteer ñu jàkkaarloog seeni kër àjjana donte gëm naa ni looloo am ndax man dama gëm ni nañ leen faate daf leen setal wicc ci baakaar ñu dellu fekki seen boroom ci ni ñu juddoo woon ña leen faat nag ñoo yenu seen baakaar man lu ma gëm la waaye jullit ñaan la am kon ñu ngi ñaan yàlla xaare leen aljana ak këru barzak bu yaatu dina wax ni bokk nañu ak yéen tiis bi ak naqar bi metti nañu ba fu metti yem waaye di leen wax ni seeni doom war ngeen am fierté ci ñoom ndax nañuy xoolee saaba ya ak nit ñu baax ñi daan xeex ngir dëgg bët boobu lañ leen war a xoole demuñu sàcc ñu tiire leen bal ñu dee defuñu lu ñu warul def waaye dañoo am gëm-gëm ci seen réew xam ni ñoom ñoo war a xeex ngir seen réew baax ba faw mënoon nañu fàq jël gaal ne ñoo ngi dem Europe waaye dañu ne dañuy toog xeex fii suñu réew
ndax réew mi lañu war a defar ba mu baax ñu toog fi séddoo wërsëg gi kon ku daanu ci loolu ngàcce gàllaama yow ki la daaneel moom moo des ak ay problème waaye di leen wax it ni amoon nañ yéene ñëw jaale si leen te dinañ ko def ndax jaay doole gi nga xam ne moom lañ ñuy jaay doole ba tëj suñu koñ ne kenn du génn te teguñu ko fenn moo ñu tere ñëw pour le moment waaye niñ ko defoon ci 2021 kenn ku nekk am nañu yéene sol suñu dàll ñëw ba ci kër ga jaale la massawu la bokk ak yow naqar gi rax ci dolli it ni bu ñu nekkoon ci réew mu normal famille bu nekk boo xam ne tey teg nañ ko lorange bi nguur gi dafa waroon a jël ndàmpaay gu duuf gu duun teg ko sa loxo naam remplacé wul bakkan bi nga ñàkk waaye diine gi ñu gëm sax ñun diine yi ñu gëm bopp dafa ne ku rey te tey ko ne maa tey rey kooku dafa am fu ñu war a jaar ak moom ki nga xam ne nag teyu ko ba léegi teggee kooku ko carrément dafa war a jël ndàmpaay gu muy jox famille ñi nga xam ne ñoo ñàkkale kon noonu la état bi waroon def waaye état goo xam ne coxora ko lal jàpp na ni liy xoqatal xale yi mooy ñu ne leen ñaw gis ngeen ku fi génn ñu rey ko te du mujj fenn te foofu la naxee boppam yàgg-yàgg nag bu soobee yàlla état bi en tout cas nun bu ñu yàlla may ñu yegg fi ñu war a yegg état bi képp koo xam ne lor nañ la ci ñu mel anam gu mel nii dina la jox ndàmpaay goo xam ne doonte remplacé wul li fi jóge waaye dina wàññi naqar gi ak coono gi mbokk yi bu ma waxee ci ñi nga xam ne seen bakkan faat nañ ko ci caaxaan ndax lii lépp caaxaan a ko andi caaxaan goo xam ne moom président Macky Sall ci boppam moo nekk ci gannaaw moo ko suuxat ndax dossier judiciaire yi yëpp liñ leen doon bañal ma waxoon leen ko keroog may nekk Ziguinchor mooy lii ñoom xam nañ ni du dëgg moom Macky Sall xam na jot na rapport de gendarmerie bu ko ne lii du dëgg déglu na audio yi génn yëpp mu xam ne lii du dëgg waaye bëgg a faagaagal Ousmane Sonko te dama bëgg nag wax sénégalais li tax Macky Sall kut ka kut mu ne il faut ma fexeel Ousmane Sonko parce que diggante mag man dafa mujj jëm ci mbañeel man bëgg ma di wax ci nit sax waaye nag Sénégal fi mu toll nii ku ko bëgg ak ku ko bañ li ëpp ci problème yi mu ngi tënku ci diggante ñaari jëmm yooyu kon il faut ñu wax ko man duma yoruma jikko mi kër mooy su ma toogee ne du ma tudd diw du ma wax ak moom te saa su ma toog wéetee maa ngi fexe nu ma ko rendee di yónnee ay nit ci télé yi pour ñu saaga ko di manipuler ay juge pour ñu tëj ko kaso di complot ci moom déedéet man su may wax ci nit dama koy wax mu dégg du ma ko jëw ndax gannaaw yàlla amul ku ma ragal kon relation boobu dafa dem ba ci côté moom dafa mujj jur mbañeel xam ngeen li tax mbañeel googu mooy président Macky Sall dafa jàpp ni méthode bi mu utiliser woon ba tey ku wax mu tëj ku wax mu dóor adversaire politique bu ko jaaxal mu faagaagal la yàlla dafa def bu mu yegsee ci sama jëmm ji la askanu Sénégal yëpp taxaw ne ko lii du fi amee foofu la lajjee ba tey ji loolu nag moo ko métti toujours damay wax sénégalais yi ni combat bii du combat wu Ousmane Sonko am na ñuy def njuumte boobu jàpp ni mbirum Ousmane Sonko la nee nañu sax dañ naan man 3e mandat bi mooy sama xeex waaye leen sama new ci déedéet bu dut woon Ousmane Sonko ak ñi ànd ak moom ci askan wi taxaw jàkkaarloog Macky Sall depuis mars 2021 kon jamono ji ñu toog kenn du toog ñu naan ragal na déclarer 3e candidature ak ragalul lu ko neex lay def ci réew mi loolu ku ko nangoo ko nangut moo am ñun ab ñag lañu fi mu toll nii ñag ab dëkk ngi nii dëkk gu ndaw la saa su ne gaynde ñëw bëgg a dugg ci dëkk bi pour faagagal waa dëkk bi waaye saa yu ñëwee ñag gi muy fekk foofu
clôture bi bokk pour ñi déggul yenn olof yi mooy tax ba du mun a dugg loolu ñëpp dañu war a am intérêt ku jóg rek xool nooy def ba gën a dëgëral clôture boobu nooy gën a def ba ñag bi gën a dëgër waaye ki ne man ci digg dëkk ba laa dëkk bu gaynde bi duggoon ki nekk ci buntu dëkk bi lay faagagal ba tax nga dem bënn benn trou ci ñag bi boo moytul bu gaynde bi ñëwee dina romb lépp yow lay njëkk a fàdd xeex bi ñu xeex boobu ba léegi moo ñu andi ba tey ji Macky Sall li mu bëgg a def ñemewu koo def kon du xeexu Ousmane Sonko du xeexu Pastef xeexu nu ñuy def ba suñu démocratie ak liberté yi nga xam ne suñuy baay ak suñuy maam dañ koo xeex ci xeex yu métti ñi dem ci kaso ñi faatu nañ ci ñi ñàkk nañ ci seen liggéey ñu bañ a toog ba 21e siècle 2023 ñu ne kenn ci sénégalais yi ak maqaamam nu mu toll donte président de la République lañ koy wooye ñëw na rek loolu mu faxas ko ci benn ñu am fi benn buur boo xam ne mooy xool lu ko neex mu ne lii la lu ko naqari mu ne lii la lii mooy suñu xeex lii nag résistance bi ñu résister ba lajjal ay pexem ci lu bëree bëri loolu moo ko métti tey ba mbir mi da koo def mbirum xol moom ma baamu ni ñun jàppaluñu ko dara parce que yàlla bindewuñu noonu te dañoo am ay royukaay bi ci gën a fort mooy ki yàlla yónni woon ci ñun keroog bi mu duggee màkk dafa baal ñëpp kon mbañeel googu nag nga xam ne judd na ba ku tudd turu Ousmane Sonko ci kanamam sax nga gis xar kanam gi mel ni ku ñu tàggee looloo waral li ngeen gis ni yépp agression yi brutalité bi pexe yi ci wàllu justice waaye mu ànd ak beneen ragal bu gën a doy waar mooy bir na ko ni bu Ousmane Sonko demee élection gagné élection ba mu ne faw rek ma faagaagal ko ma gàllankoor ko bu dem élection ba loolu nag day dellu ci askanu Sénégal dinaa ci ñëwaat léegi kon bu ma waxee ci ñi nga xam ne ñoo ci faatu faw rek ma teg ci ñi nga xam ne gaañ nañ leen ay gaañ yu metti dóor nañ leen ay bal ñii ci cër bi ñii ci cër bële ñii ñàkk nañ ci bët ñii gaañ nañ ci tànk ñii ci loxo ma leen di massawu di leen wax ni ñoo ngi ñaan yàlla mu saafara fëgg bopp yi delloo si leen seen wér-gu-yaram nu mu gën a gaawe ñoo ngi seen wet nag lépp luñ ci mën ñoo ngi ko ànd ak yéen ci paj mi ak ci jënd garab yi di leen wax waaw leen góor am leen fierté ci li ngeen def bu leen kenn gëmloo ni diw daf leen di utiliser wala lii jaru ko woon déedéet ma teg ci nag ñi nga xam ne tey caabi féeti na leen gannaaw ci lu dul dëgg ñuy lim bu xaw a takku jamono ji ñu toll weesu nañu 650 ak lu tegu ay nit yoo xam ne jàpp nañ leen ci lu dul dëgg ña nga ci kaso yi kaso boo dem ci Sénégal danga fa fekk ñenn ñi mbokk yi nga xam ne ña ngay dem di leen seeti saa suñ ma woowee lañ may wax day dal sama xel mooy ñoom ñëpp li ñuy njëkk a laaj mooy naka la président Ousmane Sonko def mbaa mi ngi ci jàmm ñun na seen xel dal ci ñun ñu ngi ci jàmm suñu xel yépp mi ngi ci yéen ni ngeen ñu mën a delloo njukkal mooy xeex bi ku leen ci wàññi dara yokku leen te ñee tëdd seen bàmmeel gëm naa ni ku leen yëkkati woon ñu wax la même chose ay xale dóor nañ leen balu fetal ñu teg leen ci ay civière di leen yóbbu hôpital li ñu njëkk a laaj mooy naka la pros def baa mi ngi ci jàmm bu ko dara jalul rek li ci des amul solo moo tax Macky Sall bu yaakaaree ni ci fitna ak faagaagal ak xoqatal lay nootee Sénégalais dafa xamul lan mooy Sénégalais loolu même tubaab bi mu ñuy coloniser amu ko woon fii def na lu ne waaye lii woon gëm-gëmu Sénégalais li ne woon seen xol ak li ñu jàppoon seen xel tubaab bi mësu ko mën a wëlbati moo tax ku xamul Sénégalais yi rek mooy gëm ni mun nga réussir ci loolu Sénégalais yi da ngay jëflanteeg ñoom dëgg
jëflanteeg ñoom lu xel mën a nangu ñu weg la nga jëflanteeg ñoom yërmande ak li nga xam ne mooy suñu valeur ñun Sénégal sénégalais xamuñu soxorante sénégalais li ñu xamante mooy laayante biir jàppante bëggante yërëmante lu ñu am séddoo ko seen biir lii ñoo ngi koy doo gis ci Sénégal kon ñooñu ñëpp ma leen di masaw gannaaw loolu nag mbokk yi ma bëggoon a waxtaan ak yéen ci lu gàtt ci li ñuy dëgmal nag ndax moom nee na day waxtaan ak askan wi ëllëg koo xam ne faat nañu 25 ci ay bakkan ci ñi nga xam ne yaa leen yilif ba léegi yeyoo yàbbi ci masaw woo seeni waajur waxook sénégalais yi ba tey jii mu naan day génn di def discours politique maanaam wax ci mbirum candidature ba tey waaye dama bëgg sénégalais yi ñu bañ a tombe ci manipulation wu classe politique bi fi nekkoon ak ni ñu mel nga xam ne seen lépp deal la ak luubal ak complot foog ni askan wi nërmelu nañ xamuñu bu ñu nelawee ba tombewaat ci piège boobu gaaral naa leen ni 50 ans yi di ñëw dina metti waat torop ci ñu moo tax man gëm naa ni askan wi yeewu na kenn mëntu koo nax dañu am yenn politiciens yi nga xam ne nañ daan politiquer ci jamono bàyyi ba jamono maam sax ñoom jàpp nañ ni fi ñu toll nii en 2023 noonu la ñu war a mën a continuer politique mooy saa su ne rek benn groupe politicien daje waxtaan seen biir xool nu ñuy séddooy réew mi seen yoon newul ci askan wi mënoon nañu reyante mënoon nañu saagante mënoon nañu dóorante waaye bu desee lu dul séddoo réew mi ñu daje waat naxante ñi kenn ku nekk ñu ne la yow li nga ciy am bàyyi waat ndaw ñi ñu nekk seen coono bàyyi waat waajur yi ñu nekk seen coono bàyyi waat réew mi muy nërmeelu ñu gën a ñëw gën a perpétuer gën a saxal système bi fi newoon mooy alal réew mi yëpp ñu bàyyi ko mu génn bitim réew est-ce que loolu dinañ ko nangu lii xew yëpp ñu naan ko dialogue national ak yéen ñëpp xam ngeen ne tappale la ay mag yoo xam ne amu ci kenn koo xam ne sa avenir mi ngi sa kanam ñu waroon accompagner ndaw ñi tey ñoom ñooy dem di daje di complot ban ndaw ngeen gis foofu ci dialogue national bi pourtant téeméer boo jël ci réew mi juróom ñaar fukk yi ay ndaw lañu est-ce que ndaw ñi di ngeen d'accord ñeneen ñoo xam ne seen avenir ma nga seen gannaaw ñuy décider à votre place gis nga réew dafa am fu muy toll fulla moo koy mottali ak fit ak jom ak bëgg sa réew te xam naa ne mi ngi ci yéen ndaw ñi ak lu mu mun a wax suba benn luy ñëw mottaliku la ci complot bi nga xam ne deal bi nga xam ne def nañ ko ba pare deal ba mu nga doore ay nit yu doon daje di waxtaan ci naka la ñuy def ba juboo ba déggoo ci li ñuy déggoo te lépp nag lenn rek a ko waral mooy lu ñuy def ba Ousmane Sonko du jël réew mi lu ñuy def ba Ousmane Sonko du doon candidat lépp weesuwul loolu moo tax soo seetee li ñuy woowee conclusion yi nee na ñu ñëpp mën nañ leen dugal ba mu des Ousmane Sonko ndax même mbirum 3e mandat nee nañu nañu bàyyi conseil constitutionnel wax ci ñeneen ña nañ leen gracier nañ leen ba pare sax léegi nañu modifier benn article rek ne léegi ku ñu gracier mën nga bokk loolu mooy na ñëpp bokk ba mu des Ousmane Sonko est-ce que askanu Sénégal dina nangu loolu ay mag ñu dem toog di complot contre benn nit boo xam ne sàccul fenul reyul violewul waxtaan ak askan wi ci programme ak ci xel ba li ëpp ci askan wi jàpp ni kii bu toogee réew mi soppi ay nit dem daje ne ñun ñoo koy tere nit ñoo xam ne matuñu 0,01% de la population est-ce que war nañ koo nangu ñun au nom de quoi premier acte bi mooy woon daje ci ay daje yoo xam ne rencontre secrète la mooy les fameuses rencontres de minuit ku nekk di raser mur yi ñi dem Mermoz ñi dem Palais ñi recevoir ay émissaires ñu waxtaan ba tënk li ñuy tënk ñu ne léegi loolu naka lañ koy formaliser naka la ñuy def ba
génne ko ci peuple bi ba du niroog dil ñu ne nañ dem def dialogue national bu ko defee ñu ne ñëpp daje nañu waxtaan nañu déggoo nañu li loolu mooy woon deuxième partie bi troisième partie bi mooy lii président de la république ne léegi comme loolu yëpp am na dinaa génn nag wax ak askan wi dinaa dellu si wax bi léegi quatrième partie bi mooy doon ci fan yu néew di ngeen gis ñu convoqué assemblée nationale d'urgence procédure d'urgence gaaw leen génn lii dafa yàkkamti pour la ñu tënk ñoom ci seen deal ñu voté ko rapidement assemblée nationale comme am nañu majorité boo leen boolee ñoom ñu bokk deal bi yëpp am nañu majorité peut-être mat nañu léegi 75% assemblée bi ñu dem gaaw voté loolu ne waaw institution yi marché na assemblée voté na pouvoir exécutif proposé na assemblée voté kon daal fii amul dara lu ñu fi wax lii moo nekk di am fi mu toll nii nee na nag ëllëg day wax ak yéen wax gi ñaar la mun a doon ma bëgg nag ñu bañ a tomber ci piège bi moo tax may waxtaan ak yéen tey jii ñu bëri dañ ma noon bàyyil ba mu wax nga doog a wax man leen déedéet man li ma bëgg a wax askan wi il faut mu jiitu ba nga xam ne lu mun a wax ëllëg du bett kenn ñaar yi mun a wax benn ci ñaar yi la mun a wax imma mu ne candidat la wala mu ne duma candidat imma mu ne candidat la wala mu ne duma candidat bu dee nag dafa ne candidat la suñ koy jàngat delloo ko ci dil ba mooy ñoom ñëpp dëppoo nañu ni ñoom ñëpp war nañoo mën a nekk candidat ba mu des mennum Ousmane Sonko parce que du Macky Sall rek moo ragal candidature Ousmane Sonko de bëri na ñoo xam ne bëgg nañu yóotu réew mi wala yàgg nañ ko yóotu te yàlla xam nañ ni dayo bi Ousmane Sonko am tey ci politique yàlla mayu leen ko ñu jàpp ni bu Ousmane Sonko demee amuñu benn chance ñooñu dañoo bokk bëgg-bëgg ak Macky Sall kon muy firndeel benn parti ci deal bi mooy ñun ñëpp mën nañoo dem ba mu des kenn ci ay complot ci tappale ñaareel bi mooy mu ne man duma candidat te nañ ko sóoraale lu mën a nekk la ku am seetlu di nga ko boole ci possibilité yi moo xam 50% la wala 40% la wala 70% la waaye lu mën a nekk la loolu it soo ko delloowee ci deal bi ci complot bi li muy firnde mooy wala liñ ciy jublu mooy dina ne man su ma nekkee candidat boo matul réew mi dina métti trop te bitim réew yëpp ngi ma teg bët gis ngeen li xew barki démb parlement européen ba ma yónnee ndawam soosu mu dem di nar ay nar yu kenn xamul waaw ay terroriste ñooyu sonk ay nangam tubaab yi toroxal ko fa toroxal bu doy waar waaye bokk na ci li ko tubaab bi wax mooy waxu troisième mandat boobu nga xam ne waroon na leer bu yàgg ñu dalal Sénégal te Macky Sall bëggu cee wax kon àdduna bi yëpp a ngi koy xool ci troisième mandat réew mi fukk yoo jël juróom-ñeent yi ànduñu ak troisième mandat mu xam nag ni loolu mën naa jafe mën na am mu taxaw ne leen man dootuma candidat waaye lim ciy jublu ba tey mooy jàpp na ni bu ne man dootuma candidat ñu bari ñoo xam ne ñi ngi taxawoon di waajal xeex keroog bu ne candidat la dinañ ne léegi sama yoon new ci bu ko defee mu isolé Ousmane Sonko ak Pastef dañ naan bu dee problème mu benn candidature rek la jaru ko ñun nekkuñu fi pour xeex pour candidature Ousmane Sonko comme Macky nee na du candidat rek li ci des suñu yoon newu ci lii mooy calcul yi moo tax benn boo ci jël rek ci tënk moo nga dellu ci objectif boo xam ne benn objectif rek la mooy président Ousmane Sonko warul nekk candidat en février 2024 may laaj nag mbokku Sénégal yi parce que du problème mu jëmmu Ousmane Sonko déedéet donte dama liggéey li ma liggéey ba tollu fii ànd seeg ñi jàpp ci liggéey bi ba ñuy door matuñu woon fukk ci néeg bi ñuy taxaw parti bi juróom-ñetti at ci gannaaw soriwul joxuñu nit ñi xaalis saxaluñu leen lem waaye di waxtaan ak sénégalais yi waxtaanu dëgg di leen wax lan mooy dëgg
ngeen wax lan mooy jàmbatu réew mi di leen proposer ay solution sénégalais di gëm benn ba tey ñu nekk ay millions ñu daj ci lu nekk nag la ñu daj ci politique kenn dajagu ko ci politique Sénégal ci xaste ci saaga ci sosal ci attaquer suñu vie privée ci pexe pour tëj ñu ci violenter ñu ci rey suñuy militant ci tëj suñuy militant amul kenn ku ko daj waaw est-ce que dinañ nangu loolu yëpp ñu daj ko ba ñëw ba cappaandaw ba benn nit rek toog woo ay nit ñu complot ñu ne loolu dañ koy faagagal buñ ko nangoo de dafa mel ni wor nañu ñi gëmoon projet bi di xeex ba seen bakkan rot ci dafa mel ni wor nañu ñi ci gaañu wor nañu ñi ci nekk ci kaso yi waaye warante nañu ñun suñu biir du jëmm Ousmane Sonko dañu yàgg wax ni ñun projet la ñu gëm mais du nit mais dafa am loo xam ne combat de principe la bu ñu nangoo Macky Sall mën a jóg ne man may tànn ku ma neex waaye du askanu Sénégal mooy tànn bu yóbboo ëllëg bu xëyee ne maa ngi tas parti bi ñu toog seetaan ko bu xëyee ne damay def 3e mandat 4e mandat 10e mandat ñu toog seetaan ko bu toogee ba mu neex ko mu ne diw neexuma dem leen jël tëj ci kaso bi wala diw neexuma dem leen barricade quartier am kenn du génn nañ toog seetaan ko mbokk yi gor lay doon gor day judd ci gor màgg ci ngor dee ci ngor waaye gor mënul doon gor lundi mardi mu nekk jaam mercredi mu dellu siwaat nekk gor loolu mënul ne man nag gëm naa ni askanu Sénégal askanu gor la ca ëpp ci askan wi gor lañu amul benn peuple boo xam ne lépp maase waaye man gëm naa ni li ëpp ci askan wi ay gor lañu ñu yar leen ci ay principe yoo xam ne dañoo judd di ko dégg ba tey jii jom fulla fayda kersa kóllëre ak yeneen loolu mooy Sénégal loolu la suñu maam yi doon jiital ca ba ñuy nekk ceddo balaa sax diine di ñëw ndax nun dañuy wàcc yoon déedéet moo tax faw rek ngeen fàttaliku ni ak lum leen mën a wax suba weesuwul mi ngi dugg ci cadre seen deal ak seen complot te weesuwul objectifu nu may def ba écarter Ousmane Sonko moo tax duma bett bu doon ëllëg ñëw na wax ak yéen ne leen duma candidat pour moom loolu dina permettre mu isoler Pastef ak Ousmane Sonko mu ber leen ba ñeneen ñëpp ba ci association yi fi am dajale ñu bëri ñu naan dañuy xeex contre le 3e mandat ñëpp ne léegi suñu yoon newul ci détenu politique suñu yoon newul ci naka la ñu def ba écarter Ousmane Sonko ci candidature bi suñu yoon newul ci nit ñi ñu rey ñun daal comme Macky nekkul candidat rek ñun ñu ngi dem tool da ngeen ci bàyyi xel loolu mooy objectif moo tax du ma bettit immédiatement après mu relancer la machine judiciaire soo gisee ba léegi mu barricade koñ bi bu defee loolu jàpp na ni am na lenn ci sénégalais yoo xam ne anesthésié na leen mooy pikiir na leen pikiiru nelaw ba ña ngay nelaw mu ne gars yi dem leen tegal ma loxo ci Ousmane Sonko loolu tax ba léegi ñu barricade koñ bi may wax sénégalais yi nag ni Macky Sall mënumaa jàpp parce que ñu bëri ngi laaj question boobu ñenn ñi am si sax njàqare ma leen di wax ni Macky Sall mënumaa jàpp mënumaa téye man ndax ba ñu duggee ci seen caaxaan yi ñu leen bàyyi leen caaxaan yii nga xam ne mën na faat ay bakkan ci réew mi ñii de buñ doon ay nit duñu egsi fii ñu egsi waaye dafa di ñoo xam ne pouvoir fees na seen bët ba xamatuñu bu ñu jógee bugg a wane ni ay jullit yu mag lañu yow noo mu ne dem aji màkka ñibbi si démb ñëw taxaw dajale say maire ne leen dem leen ut ay milice pour xeex ak xale yi ci koo xam ne président de la république nga xanaa kay ku jóge màkk ak jamono yi ñu toll muy feet nga jiite Sénégal yépp waroon nga xool neneen nooy waxee askan wi dul naan leen dem leen rey nit ñi dem leen xeex ak nit ñi dem leen dóor nit ñi waaye bi ñu defee seeni complot dem ut seen juge muy Issa Ndiaye boobu nga xam ne
nee nañ ma jarbaat la ci ki nga xam ne moo gën a tar ci ñi wër Macky Sall ci naan ko dóoral ak reyal jëlee ko usuy ñetti weer balaa procès bi mu ñëw ñu njëkk koo dugal ci dossier bi ma seqoon ak Mame Mbaye Niang dossier diffamation moom dong ci ñetti juges yi fa ne woon moo doon naan moom dafa bëgg ñu tëj ma peine d'emprisonnement weer ak genn wàll ñu dugalaat ko ci beneen dossier def ko sax président composition ba dafa ne loolu justice la mu def loo xam ne dafa mujj sax tuutil Sénégal ci àdduna bi yëpp ñëpp gis ko nga ne nit ki dafa siif dafa yoroon gànnaay di menacer ñu dem nit ki teewul avocat teewul amoo benn preuve bu mun a firndeel loolu nga ne loolu defu ko ba pare dem inventé leneen ba di fen ngeen jéggal ma ci kàddu Issa Ndiaye dafa fen ndax li mu wax loo docteur Alfousseyni Gaye waxu ko ba kooku bind communiqué ne moom musul wax loolu juge buy fen pour motiver benn décision moo tax li xew nii am na juróom-ñetti juge yoo xam ne ñoo rey lu Sénégalais yi te dinañ génne seen tur ak seen photo ñëpp gis ko ñoom ñoo rey lu Sénégalais yi dañuy wax justice y a 465 magistrats wala lu ko ëpp waaye boo seetee yenn poste yi dañuy seppe ay nit yoo xam ne dañuy dem wër li yées ci magistrature teg leen foofu pour defloo leen léeg-léeg sax ñu xaw a tooñ magistrat yëpp waaye bi ñu demee def li ñuy def ba pare nee nañ dañ maa jugé par contumace ma leeral Sénégalais ni contumace mooy koo xam ne dañ koo jiñ ne moo def ñu wër ko àdduna bi yëpp gisuñu ko kenn xamul fu mu nekk ñu ne kon danañ ko jugé ca ba mu fi nekkul waaye jugement boobu c'est pour rek parce que ci wàllu yoon dafa am lu ñuy wax prescription mooy bu ñu toogee ab diir bu ñu nee diw def na lii ñu toog ab diir jugé wuñu ko day ñaan loolu mënatuñ ko ci toppee ñu ne pour loolu bañ a am nag ki ñu wër fu ne gisuñu ko dinañ ko atte ndiggandiku la daanaka presque mbokk yéen ñëpp xam ngeen bi ñuy def seen jugement man dawuma génnuma réew mi maa ngi woon fii ci biir réew mi ñoom ñëpp xam nañ fi ma nekkoon may génn def samay déclaration kon contumace waruloon mën a am te loo xam ne nee nga contumace la waaye peine bi nga mujj prononcé du peine criminelle peine correctionnelle sax la pour wane rek ñoom ni ñu jaxasoowee waaye li gën a am solo yoon dafa ne article 341 code de procédure civile dafa ne nit bi nga xam ne dañ koo atte ci contumace déglu leen ma bu baax de dafa am solo nit bi nga xam ne dañ ko atte ci contumace mooy neewu fi gisuñu ko ñu ne atte nañ ko te ba jamono jëm fi nekkul saa su mu feeñaatee saa suñu doxee ba mu génnaat moo xam moo ñëwal boppam ne leen maa ngi nii wala moo xam ñoom ñoo dem ba gis ko teg ko loxo yoon dafa ne immédiatement à la seconde près jugement boobu nul na jugement boobu amatul jaas na kon jugement boo xam ne nul na su dee dafa condamné woon nit ne kii war nañ koo tëj benn at wala ñaari at wala juróomi at condamnation boobu day annulé ci saa si amatul existeetul kon mënoo koo jàpp la ca des kay mooy nga bàyyi ko mu ñibbi këram nga xool yow kañ ngay programmer waat sa procès moo tax may wax ak sénégalais yi Macky Sall bu dee jàpp day am bu ñu ne procureur moo jàpp de Macky Sall mooy joxe ndigal ji moom mooy joxe ndigal ne dem leen jàpp Ousmane Sonko ku xam justice xam ni procureur ci ndigalu ministre de la justice la nekk ministre de la justice ci ndigalu Macky Sall la nekk kon bu jógoon tey ne mi ngi ñëw jàpp Ousmane Sonko xam leen ni Macky Sall moo ko santaane waaye bu ko defoon tey bu dee 8 heures la ma jàppul 10 heures war na maa fekkaat sama kër ndax amul base pour jàpp ma amul fu mu ko teg ci yoon pour mun maa jàpp benn fan sax waxuma laa mu naan daf may jàpp ay fan yoon li mu wax dafa jugement ba c'est anéanti nul na
dañu war a reprendre comme fi ñu commencé fi ñu tolloon foofu la ñu war a reprendre mooy juge d'instruction def na ordonnance de renvoi man maa ngi contrôle judiciaire kenn mënatul annuler contrôle judiciaire bi ndax juge d'instruction bi ma defoon contrôle judiciaire moom dossier bi nangu nañ ko ci loxoom keroog bu mu defee ordonnance de renvoi procureur de la république mënul délivrer mandat de dépôt contre moom étape bi ñu toll président tribunal rek moo mën bu ñu demee ba jàpp date ne procès bi bés sàngam la yoon dafa ne nu mu tuuti ñetti fan balaa procès bi ki ñu accusé dafa war a ñëw présenté wu bu ñëwee présenté wu nag te la président tribunal ne léegi dama koy bàyyi mu dem këram tranquillement bésu procès bi mu ñëw ñu àtte ko wala dama koy téye ba procès bi jeex bu dee condamné wuñ ko mu ñibbi loolu nag nañ ko def saa su leen neexee ndax procès bi bis buñ ko ubbiwaatee du procès Ousmane Sonko de procès comploteurs yi la dinañu xam lan la ci Macky Sall def lan la ci Mamour Diallo def lan la ci maître Gabisso def lan la ci keneen ak keneen def ndax procès boo xam ne tegoo fa tànk sax ñu setal la ba di inventé leneen keroog bu ñuy taxawaat samay avocat yëpp taxaw ma taxaw di ngeen xam ni sàcc ndënd yomb na lool waaye foo koy tëggee moo jafe kon bis bu ñu nee jàpp nañu Ousmane Sonko te bàyyiwuñu ko ca saasa maa ngi woo askan yëpp ñu jóg nañ ko defee woon mars 2021 bañ ma jàppee te teguñu ko ci yoon nañ ko defee ci juin bi ne askan wi yëpp jóg te bii paa nag bu ñuy jóg waxoon naa leen ko keroog ci meeting Parcelles Assainies ba te gëm naa ni ci yoon boobu la ñu nekk bii paa bu ñuy jóg nañu jeexal xeex bi benn yoon parce que mënuñu 6 mois yu nekk 1 an bu nekk mu def li muy def ñu génn ñu faat ci nangami bakkan gaañ ci nangami bakkan ñu demaat toog déedéet bii paa day métti benn yoon rek loolu man maa ko wax muy droit bi nga xam ne peuple bi nga xam ne ñu ngi koy teg lu dul yoon constitution ne peuple boobu am na droit résister résistance boobu laa leen di woo te nag bu leen ci am lu ngeen di ragal ndax lii weesu lii am ci weer wi ñu nekk weer wi ñu génn muy weeru juin jàngat yu bari lañ ci war a jàngat may dalal xelu sénégalais yépp rawatina ndaw ñi Macky Sall amatul sañ-sañ li muy def discours dajale ay maire di wax loolu foofu la koy waxee de maire yooyu Macky Sall ngi leen di dugal ci loo xam ne day dem bàyyi leen fi ak seeni problème te xam ngeen ni attanu leen ko ndax fu commune bu ngeen jë ndaw ñi fa nekk ñëpp ñun lañu àndal xam ngeen ni mënu leen xeex ak ndaw ñi nekk leen seen maire far leen APR def leen seen politique amul problème waaye bu ñu demee ba di leen dugal ngeen naan yéen ay organiser pour xeex ak résistant yi xam leen ni yéen a ngi sa xottu gerte résistance lañu woote te su ma amoon terme bu gën a fort gatsa sax dinaa ko utiliser bii pa bu leen kenn gën loo woy ñii ñooy nitu fitna ñii président de la république bu dajale ay nit palais ne leen dem leen préparer ut ay milice xeex ak xale yi waxoo police maintenir l'ordre waxoo gendarmerie maintenir l'ordre waaye ay nit ngay dajale gannaaw bi nga génnee fi ay milice ñëpp gis ko kon Sénégal yëpp xam nañ fi violence bi nekk ku naa fekkul xam nga fu violence bi nekk waaye nag réew mi am nu mu tëree kon nañu waajal suñu bopp ni ñu ko yàlla sante waajal leen seen bopp lu ngeen mën ci doole mastataatum lu ngeen mën ci doole quwa bu leen ragalati parce que li fi xew àdduna bi yëpp da koo gis àdduna bi yëpp dankaafu Macky Sall àdduna bi yëpp laaj ko ay compte ne ko noo mu ne génn ay milice ñëpp gis vidéo yi ay milice privé ñuy tirer ci kaw sénégalais yi moo tax milice dootul génn fi man maa leen ko wax mun na toog pale di funki di wax waaye milice dootul génn Sénégal alkaati yi nga xam ne ñoom la ñuy yónni naan leen dóor leen xaw ma ñàkk formation la xaw ma coxor la mais ab alkaati boo demee manifestation jàpp ab ndaw yóbbu ko commissariat da nga koy déglu yóbbu ko ci procureur ñu xool ndax dañ koy yóbbu ci juge wala dañ koy bàyyi waaye jàpp ay xale xaar ba guddi nga génne leen di leen dóor
loolu bokkul ci formation policier loolu soxor kese la moo tax mbokk yi liggéey gi ñuy xaar bëri na ndax il va falloir nettoyer beaucoup de choses justice bi fonction publique bi police bi fépp am nay réformes ñu war a def ndax Macky Sall dafay yàq réew mi yaxeet jël ay nit transformer leen ay objet di leen def loolu defuwut waaye bu dee alkaati yi dese nañu xel tuuti dinañ xam ni mbir mi ñoom ñoo ciy des ndax ministre affaires étrangères dafa dem barki démb ci benn télévision tubaab lan la wax nee na déedéet ay milices tiré wuñu de alkaati yi ñoo tiré te légitime défense la woon loolu lu muy wundu ban légitime défense moom avocat la jàng lu droit xam ne lan mooy légitime défense mu ngi leen di dugal yéen alkaati yi te loolu mooy politiciens yi nag yenn xeetu politiciens yi ñoom gëm nañ ni mun nañ dugg ci bërigo diwtiir génn ci weex tàll bu ñàngee ba ñàng ñu ne yéen a ko def élément boobu noonu lañ ko jëlee yokk ko ci dossier CPI bi nee na yéen ay rey xale yi légitime défense mooy boo demee ba yow menace am ci yow nga dem ba xam ni sa bakkan mën nga ko fay ñàkk nit ki yor gànnaay di waaj a tiire nga tiire waaye ay xale yor ay xeer di sànni ñu ne yéen da ngeen doon légitime défense loolu kan moo ko mën a nangu ci boppam bu ngeen amee xel di ngeen delloo ci seen bopp xam ni ñu ngi leen def loo xam ne tôt ou tard di ngeen rendre compte te àdduna jaru ko ñi ngeen di tiire seeni mbokk lañu ñi ngeen di tiire seeni mbokk lañu seeni rakk lañu seeni doom lañu français ngi ne leen di boy fi mu toll nii donte li andi mbir mi ab policier bu tiire la muy acte isolé waaye bi muy boy dans le cadre du maintien de l'ordre gisoo policiers yi génne seeni gànnaay di tiire te pourtant foofoo gën a boy fi fuuf na ngeen delloo ci seen xel te am na loo xam ne bu yàggee askanu di jël responsabilité am jàkkaarloog yéen te kenn du nangu ñu lay tiire comme lapin askan wee leen di fay seen salaire moo leen jox ngànnaay Macky Sall fayu leen salaire de ku ci fayeeku sa 90 000 wala sa 200 000 wala sa 500 000 xamal ni sénégalais ñoo fay seen impôt jox la nga dem fële ñu ne la jox nañ na ordre rek nga fàtte loolu lépp na ngeen delloo seen xel te gëm naa ni alkaati yi ñemeetuñu taxaw jàkkaarloog sénégalais di leen tiire su dee kaso yi dañu am capacité mun naa leen ne fi mu ne nii kaso Sénégal yi attanuñu kenn mënatuñu jàpp kenn mennum Rebeuss moo ci dese tuuti place tuuti kaso yi attanuñu kenn ba ñi ñu mujjee jàpp lan lañ doon def soo demee fu mel ni Mbàkke dañoo mujj dem ut loué benn kër pour dugal fa xale yi ay car rapide lañ doon jël pour ñu jël xale yi di leen jëlee fële di leen yóbbu kaab ba moo tax pexem Macky Sall moo jeex politique répression am jeex na bu ñu takkee suñu fit rek bañ a lii feesal suñu bët jàkkaarloog ñoom jàmmaarloog ñoom boo moytul du yeggali mandaam day daw génn réew foofu lañ ci toll waaye doo xeex di xeex ba egg ci cappaandaw bi ngay wàccee sa loxo bu boobaa ñàkk nañu doublement ndax li ñu ñàkk ci ay nit ak ay blessé ak li ñu ñàkk ci kenn ku nekk suñu bopp muy benn ñàkk waaye ñàkkal nañu Sénégal changement bi nga xam ne 1960 ba léegi ñu ngi ko doon xaar ma leen di soññaat ñu gën a taxaw gën a takk suñu digg yeggali xeex bi la may wax toujours Macky Sall moo ñu ameel en waaye ñun jàppaluñu ko dara suñu xol bi lañ ko doon ñaanal rek mooy mu jekkali nguuram ci ni mu gën a rafete daa di dem moo xam day dem ci international moo xam day dem tëddi këram loolu rek lañ ko doon ñaanal waaye bis bu ne mu def loo xam ne day gën a aggraver kaaw bis bu ne mu def loo xam ne mën na koo topp ndax tey bu ne dafay forcer troisième candidature est-ce que xam ngeen ni haute trahison la parce que moo taxaw jàkkaarloog sénégalais ci référendum ba ne ñaari mandat kenn mënu ko wees wuluti kuwaat bind ci téeréem ne moom mënul def lu weesu ñaari mandat ku ñu élire président de la République nga taxaw ci sa kanam askan wax te li mu wax dëppoo constitution bi nga ñëw jalgatiwaat loolu ba xeex nat cee am loolu haute trahison la te président de la République lenn lañ ko mën a toppee mooy haute trahison bu ko defee haute trahison la
moo tax mbokk yi ñu ngi leen di gërëm di leen sant ci déglu bi waxtaan wi xaw naa gudd waaye contexte bi moo ko laaj di leen wax ni kenn ku nekk ci ñun dafa war a dépasser li tubaab di wax la barrière psychologique de la peur mooy ni ñuy def ba fexe ba dugal ragal ci bopp nit ñi ba kenn ku nekk naan ah su ma defee mbaa wóor na déedéet bu dee Macky Sall yàlla delloo na xelam mu jaar fi sénégalais bëgg mu jaar réew mi jàmm rek a fi am waaye bu defee safaan wa faaw rek ñu jóg taxaw jàmmarloog moom ci fan yi di ñëw nag dama bëgg askan wi yëpp jógandoo taxaw ñu organiser manifestation fépp ci Sénégal parce que waruñu toog rek di naan dañuy xaar bu dee jàpp na Ousmane ñu génn xeex wala bu dee tere na candidature Ousmane déedéet war nañoo jóg organiser ay manifestation partout ci Sénégal pour que suñu détenu politique yee ñu jàpp di leen métital ci prison yi mu bàyyi leen lu war la kon nañu waajal takk suñu digg jóg may daaneel nag ci lancer un appel ci armée nationale damay faral di wax ni bu amee ab cër ci Sénégal boo xam ne Sénégal yëpp dañoo dëppoo ci cër googu ñëpp a leen naw ñëpp a leen bëgg ñëpp a leen respecté kenn mësu leen critiquer ku leen critiquer sax nit ñi dal seen kaw bu amee cër boobu mooy armée nationale du Sénégal ngalawaay génération armée bii fi nekk rawatina ñi ko jiite bu leen nangu loolu ñu yàq ko bu leen nangu Macky Sall gannaaw bi mu yàqee justice bi yàq administration bi yàq segment société bi yépp lii ci xaalis ku muy joxe lii ci xoqatal ak leneen bu leen nangu mu yàq suñu armée nationale ndax mooy suñu dernier rempart de ñun ñëpp dañuy wax rek waaye armée nationale mooy suñu dernier rempart mooy garantie wu sécurité ak stabilité réew mi te loolu bu amee ba ñëpp naw leen doxalin la goo xam ne ñi leen jiitu woon ci armée dañ koo doxal fii léegi yéen a nga ca fële ci àll ba di xeex ngir réew mi ñu bañ koo xar ñaar wala agresseur jóge ci biti ñëw agressé yéenay suñu royuwaay ñun ñëpp bëggoon nañu nekk militaire fii léegi yéen a ngi nekk ci àdduna bi ñu leen yebal ci casque bleu wala casque blanc Nations Unies ngeen dajeek soldaaru àdduna bi yëpp ñëpp naw seen professionnalisme vous faites notre fierté mooy yéenay suñu royukaay waaye suñ leen dugalee nag ci géopolitique intérieure mooy lii xew diggante acteurs politiques yi fii ci biir Sénégal bu boobaa nag yéen a ngi yàq réputation armée suy wax ci li xew ci biir réew mi warul weesu dem ba gis ni yàq am na te kiy yàq mooy président de la république ngeen ne ko tegal lii ci suuf général Jean Alfred Diallo mi fi nekkoon chef d'état-major des armées ma koy fàttali kii nga xam ne moom la yàlla teg tey muy général muy semga général Cissé Mbaye Cissé ma koy fàttali ni général Jean Alfred Diallo événement 1968 suma juumul bi réew mi jaxee ba jaxaso dafa bind benn bataaxal bind ko président Senghor ne ko duñu nangu ngeen faagagal askan wi te nag dinaa la jox ay tegtal ak ay ndigal parce que loolu mooy rôle armée bi sa gouvernement bi dafa bëri te ay politiciens rek a ci nekk liggéey luñu askan wi dama bëgg nga wàññi ko gannaaw boo ko wàññee na nga seet ay technocrate ay nit ñoo xam seen xam-xam màcc na ci liñ leen doyee ñu taxawal fi askan wi liggéeyal askan wi loolu la ñuy xaar ci armée nationale ñaata yoon lañ fi dem élection président ñàkk bëgg a ngooy ci pouvoir bi am na ñu ko bind ci ay téere kilifa armée woo ko ne ko déet mënul ñàkk nga dellool pouvoir bi dem sa yoon loolu la ñuy xaar ci armée donc armée li ñu seetlu mooy ci jamono ji ñu ne saa su réew mi yëngatoo tuuti rek ñu génne armée bi char de combat yi fu ne bu dee xoqatal askan wi ba ñu tiit dellu toog fi ñu nekkoon lañ ci jublu loolu du róoru armée tey France a ngi jaxasoo mais gisoo armée génn États-Unis day am ay yëngu doo gis armée génn ci am réew souveraineté bi sañ-sañ bi askan wi rek moo ko moom
bu dee askan dem na ba jàpp ni kii fi nekk liggéeyalu ko waaye sax li gën a garaaw ma ngay dal ci kawam di ko faagagal askan googu jóg ñu ne ñi yor maintien de l'ordre mooy police ak gendarmerie askan wi dem ba ëpp doole police ak gendarmerie bu dee askan woowu dafay dox dem palais sax yow armée da nga ko war a gunge encadré ko waaye war a ko tere parce que expression souveraineté nationale la loolu mooy cëru armée waaye du di xoqatal askan wi naam ba léegi dégg guñu fu armée tiré ci peuple bi ba léegi dégg guñu fu armée defee naka sudul noonu waaye nag armée rôle am du maintien de l'ordre tey suñu nee armée demal garder ay magasin au champ wala ñu ne armée demal garder tel bâtiment askan wi ñëw jublu foofu lan la armée di def yor leen grenade lacrymogène da ngeen di tirer ci kaw askan wi wala da ngeen di ànd ak askan wi dox gunge ko mu dem pale loolu mooy responsabilité armée bi ñuy ñaan nag ñi nga xam ne ñoo ŋànk armée bi fi mu toll nii lu baax rek lañu dégg ci ñoom lu baax rek Macky Sall tegu leen fi ngeen nekk fa ngeen nekk résultat wu ay sacrifice keroog bi ngeen duggee ci armée ñu leen di dawloo di leen ruleloo di leen dóor ngeen di jàng boole si dama naan toujours li loo fi gis ci Sénégal armée moo ci gën a mat nañu ci yaram mat nañu ci xalaat intellectuel yu gën a mag ñi ngi ci armée bi aujourd'hui di làkk langue yu bari am ay diplôme ay doctorat ci fànn yu bari la ngeen yor président de la république yoru ko loolu ngeen daj ko di ci nekk di formé wu ci xel ak ci yaram ba egg fi ngeen egg kon kii signé décret nommé la semga wala nommé la bërëb sàngam wala bërëb sàngam yàlla da koo jaarale ci moom rek nga war a am loyauté nag sa diggante ak moom waaye loyauté boobu warul yegg ci mu def loola loo xam day këpp ci askan wi déedéet ñu ñaan armée Sénégal mu fàttaliku loolu te jëmmal li nga xam ne moo tax askanu Sénégal naw ko di daaneel nag ni askan wi war na xam ni Macky Sall li mu mënoon mënatu ko ndax dañ ko bàyyiloon terrain international muy wër di yàq suñu der naan ay salafiste lañu ay terroriste lañu respecté wuñu institution yi waaye jël nañu contre-offensive wax ak àdduna bi yépp média internationaux yi ñëw wone li xew Sénégal ba gis ngeen tey fu ñu dem ñu ne leen yéen waxu leen dëgg waaye rax ci dolli ñu déposer plainte CPI plainte boobu nag moo leen tiital plainte bi du sama plainte man plainte famille victime yi la waaye ñun encouragé nañu bu baax pour nit ñi déposer plainte di féliciter Juan Branco ci liggéey bi mu def ak ñi liggéey ak moom yépp plainte boobu moo leen tere nelaw te tey ku ñu dóor bal wala ku ñu xosi dóor bal sax bari na ku ñu xosi sax tey dañuy jël dossier boobu boole ko ci yokkaat ko ci plainte CPI bi dama ne mag lu muy wax di ko wax rek dëgg la ci moom suñu demee ba bésum tabaski amuñu lu ñuy wax lu dul CPI yow nga dem aji màkk ñibbisi dajale ñi ni pare amoo looy wax lu dul CPI waaw su leen neexee sax nañ dem CPI jaaxal na leen te commencement kese la ndax yemuñu ci CPI kon bu kenn ragal ci Sénégal bu taxaw jotee nañu taxaw ëllëg bu Macky Sall jógee ne maa ngi jàpp ci Ousmane Sonko ci lu dul dëgg téye ko ñaari fan ñetti fan ci lu dul dëgg na askan wi yëpp jóg bu ne damay forcer troisième mandat na askan wi yëpp jóg waaye war nañu jóg taxaw ngir suñuy détenu politique ñu bako ndax buñ ko deful it day continuer de saa su ne day xëy rek jàpp kii soxlaatul sax am lay pour jàpp nit ñi lii laa bëggoon waxtaan ak yéen di leen gërëm di leen sant di leen wax nag ni suñu destin mi ngi suñu loxo de suñu destin yàlla deseluñu dara yàlla bu namee ab mbir day dajale condition yi waaye yow yaay mottali yàlla du soppi cim réew lu waa réew mu bëggul soppi ci seen bopp loolu aaya la juróom ñaari weer moo des pour ñu jël suñu destin en main defar réew mi ba ñëpp ne ñun xalaatuñu woon ni réew mi mun na mel nii àdduna bi yëpp diñu jox xool comme exemple
ci wàllu développement, ci wàllu jikko, ci wàllu respecter alalu mbooloo, ci wàllu défendre suñuy intérêt réew ak beneen ak beneen ak beneen. ñoo ngi leen di gërëm di leen sant ndax am naa yaqin ni peuple sénégalais bi du raté rendez-vous bi. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatu.